fexe ba mu woyof ñaare di nga gis góor ñu bari ñoo xam ne tàngoon nañu waaye bu ñu amee jabar ju baax nga gis ñu wàcc ndeysaan macha allah kon léegi bu fekk bu yàlla boole woon ñaari góor nga xam ci kër wallaay day am de ñaari doomi bàyyi yi nekk ci kër rek kii di def lii wala coow la waaw bokkul demee coow la kon nag yow ku góor yow ku jigéen ki du ma la wax ne la nooyal de du ma la ko wax maanaam borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo ne yéen borom bi dafa bind góor ak maanaam dafa soq ci ñun jigéen ngir ñuy dalluwoo ci yéen fan nañu maanaam nit dina dalloo fu dëgër wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha ngir ngeen di dalloo ci ñoom waaw léegi yàlla dina ni est-ce que góor dina dalloo ci moroomu góoram góor bu demee ci moroomu góoram rek ça peut être problème am na ndax xam na ni moom moo ko ci mën a génn waaw loolu la de macha allah mooy problème dëgg am na mais fii dalluwaay la léegi nag dalluwaay bi bu ma fi ñëwee nga teg ma benn fitna ndax lañ ci benn bés boo xam ne day romb tamit te bés boobu tamit lu fa nit di màng lu nekk muy ragal yàlla ñun ñàkkuñu ko mën nañ koo am ndax jar na ko te maag yow ñu fas yéene dund ba aljana bu fekkee ni ñuy wax dëgg la ah soxna si wàcc nga sa ànd de wallahi wàcc nga sa ànd bàyyi yow uute nga ak musulay yow uute nga ak saxaabiyaat yi nga xam ne dañ daan xëy poñi seen i jëkkër naan leen mën nañoo muñ xiifuk fii waaye safaraay fii mënuñu koo muñ indil leen ñu lu lew yow fan nga ci toll doom ji nga jot ci kër gi muy doom ji jigéen ñi bu gisee ngay fitnaan nii bàyyam ah nee nañ nu mu tuddati kéwal du tëb mënul ne yow nga jaar fii sa doom jaar fële maanaam li ne ci yow rek nga koy jox mi nàmp kese moom rek nga koy jox fu mu dem fu nekk dañ naan ko nday jaar nday jo doom ji ku ko bañ sa bosa baaxul la ñuy wax waaw baax doo ba ñu dàkkantal la ko loolu wax ji liñ ci jublu mooy boo ko yaree ndax kat yow yaay nekk ak moom yow yaay nekk ak moom gaa olof yi dañuy wax naan guy dina jur xettax li may wax ci olof bari na trop mooy yenn saa yi nga jur loo xamante ni neexu la waaw donte ne baax waaye li ëpp lii la mooy su la neexul rek yaa ca deful li nga ca war a def waaw léegi bu fekkee yaa ngi fitnaal bàyyam nii moom mu koy gis nan la war a def jëkkëram bu demee kër jëkkëram yow ban conseil nga ko jox da nga koo mën a wax ne ko sa jëkkër ji kat may ko jàmm kon boobaa da ngay contredire sa bopp te nit mu contredire boppam maanaam nit li mu daan def nii ba pare mu jékki-jékki ñëw di ko weddiwaat may jàmm leneen mënul nekk di maanaam yow yaa ngi doon wax fii pare boo yaa ngi doon wax fii di fitnaal sa jëkkër pare boo ba pare nga bëggaat ñëw contredire sa bopp nit ak lu mu dëng mënu ko ñi ko mën ñenn dong la moom mooy naa fekk te ñaanoo yàlla bokk ci ñoom waaw xam naa waxtaan wi moom neex na du jeex léegi daal li may tëjee kàddu yi mujj waaw incha allah Cheikh Serigne jël naa kàddu gu bëri ndax man damaa xaw a bëri wax mbiru tabaski yi moom comme ni may wax rek bu fekkee jël nañ ko delloo ko ci lan mooy logique tabaski te nekkul lu dul màggal suñu borom ci bés boobu nekk bésu feet boo xam ne it feet la bu ànd ak jaamu yàlla jour boo xamante ni dañ cey jëmmali islam ci corka la wala ci wax la wala ci ay kàbbara wala lu mu mënti doon bu fekkee teggi nañ ko foofu indi ko ci aada maa gën a rëyum xar maa gën a rafet ak corka sama wujju pee corka bi lii la sol wala nangam problème day daal di am nañu jël mbir mi delloowaat ko ci diine ku góor ki góorgóorlu ba am boo amee nag defaral sa njaboot ndax kat jar na ko yàlla da la koy fay ku jigéen ki kii bu góorgóorloo ba amul nga la waay bu ñëwee melal muslim bu jaaxle woon sax dalal ko lii dong nag mooy règle générale bi Cheikh Serigne hada wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain salaamaaleykum wa rahmatullah